Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. tonton monsieur Ndiaye. lu tax may nelaw nga may yee. tonton monsieur Ndiaye dama laa soxla woon. à propos de quoi. dama bëggoon nga bindal ma plainte. yow boo bëggee ma bindal la plainte da ngay ñëw sama kër naan ma bindal ma plainte yow da ngaa xamul sama cabinet en face police. tonton monsieur Ndiaye dama ko soxla cas bi dafa urgent. comment jour dimanche la nekk jour dimanche kenn du ci bind plainte ni rien du tout dañuy reposer dag ma yàqal soyez sérieux oh dis donc. tonton monsieur Ndiaye dimbale ma rek ngir yàlla. yow foo dëkk. man cité ouvrière laa dëkk. Bassirou toogal toogal. sonn naa fatigué. Oh. yow lan mooy sa problème. dama amoon problème. dama am sama benn copain bu ma doon génnal. mais ak chaque fois su may jox xaalis. damay chantage ba pare doog may jox xaalis. quelle façon de chantage. que day nekk ak man ba pare. nekk bi nan lan mooy lan. day tëdd ak man. dalay def fi saay-saay. waaw. dalay laal. doog laa jox xaalis. ah bon. ah mais wax day direct. voilà léegi nga bëgg ko ci yóbbu plainte ko et tout hein. waaw. moom benn yoon boobu la commencé def ak yow. déedéet. ñaata yoon la ma sa def loolu. def na ko 5 fois. 5 fois. waaw. yow ñaataat nga am. man am naa 16 ans. 16 ans. waaw. ah bon. bien c'est fantastique. léegi yow ma laaj la. moom moo la déverger. waaw. waaw. def na la ko 5 fois nga ni def na la ko 5 fois nan la koy def raconter waxal nan la koy defee naka ak naka la parce que man lu may bind procureur ñëpp xam nan ma xam nan sama bind man sama plainte du taxawaalu vous voyez man lu ma bind gars yi dañ koy mesurer combien de fois ak naka lan la ko doon defee benn par benn may jël mot par mot. vous voyez di régler samay kii di souligner di abréger hein fu ma war a def point ma def point une phrase ça commence par une lettre majuscule et se termine par un point. waxal ma lépp mu di jeex bu si génn indi bi comme yow yor nga sa caga yaa ngi dégg wax bi ba bay joxe sa bopp ndax xaalis yaa ngi dégg dis donc dis-moi la vérité tout ñaata yoon la ma sa def yëf yi saay si mi sa tubay jël ay bagages am ni ko yamax si sa bagages yi combien de fois la. dis donc dis-moi la vérité. te suy nekk ak man damay forcer du ma bëgg a nekk ak moom. yow caga nga ku bon nga. d'accord ah bon kooku c'est un cas kon yow li nga ma la wax naan dafa urgent. waaw. avec cette tenue nue nii cette tenue nue vous voyez. j'ai devanture dans ta sexe.
bàyyi leen yéen bàyyi leen li ngeen def xaalis jar na loolu. parce que ci moom rek laa amoon yaakaar. waaw. moom bu lay defee fi saay-saay di la tëddee day sumi si tubéy. waaw. waaw. day jël day sol kawas. ñaari yoon rek la ko def. ah loolu début bi la. waaw. ci début bi la doon jël kawas. waaw. après mu bàyyi kawas yi teg ko nee. waaw. di def tànki neen. waaw. di sëy ak yow. waaw. ak tànki neen. waaw bu la wàlloon feebar foo jëm. parce que moom dama doon santage te ci moom rek laa amoon yaakaar. waaw boo ci biiroon nag boo biiroon nag. moom dama ko doon wax ne ko su ma ci dara fekkee mu ne moom dina ko gérer loolu amul problème. boobu neex bi la rek. mais du gérer tous yéen ay càgga ngeen rek. billaay yéen a bon. yow benn gënalu la ci woon. déedéet. c'est sûr amul problème y a pas de souci. noo tudd. Khadija laa tudd. Khadija. bi mu la dévergé ba loo wax seen waa kër bi nga demee quelle est ton réaction de ta papa à ta maman. ñoom waxuma leen dara. waxoo leen dara da nga leen a bàyyi ci biir. waaw. waaw. ñëw di soox camoufler ko ba wér. waaw. dem di continuer rek mu lay def fi saay-saay di la may xaalis. waaw. loolu mooy sa bagage. exception. waaw boo jëb jëlee woon biir la wax. parce que moom dafa ne ma lu la ci mën di fekk dinaa ko gérer. bu la wàllee feebar dina ko gérer. déedéet. bu sida woon nag yore 0 positif 1 nag. du ko gérer. bu gérer du ko gérer. non. Monsieur le procureur de la République et l'ensemble de ce gouvernement général et généraux, je vous souhaite de vous suivre ce pays-là. Parce qu'il y a des marchands vergognes, les voyous, les bandits, etc., etc. Madame et mademoiselle, monsieur le gouvernement de la République du Sénégal, l'ensemble de cette compagnie, je lance à l'appel de tous les corps, gendarmerie, police, sapeurs, toutes les forces de l'ordre, les douaniers, les officiers, les corps, tous les corps de la République du Sénégal et l'ensemble de ces forces de l'ordre. C'est moi, monsieur Alioune Badara Ndiaye, qui vous a écrit cette lettre. Article 374 Code pénal 2. tëj na waa ji 18 ans avec travaux forcés. boo ko yóbbooloo procureur waa ji dinañ ko tëj ba damm ci caabi ji ba dootul defati lu mel nii. yow mii dañ laa war a ñuus ba nga day parce que yow it travaux forcés bi mooy ñuus la ndax ba mu la njëkkee sàkku moo génne sa mànni yi moo la déversé. waaw. moo la déversé dajjit ci potu meew potu tamaate. waaw. xam nga ni loolu ba nga ñëwee loo wax sa yaay. sama yaay waxuma ko daal. absolument rien. ton père. waxuma ko daal. après absolument rien nga léegi nga continuer les volets. di continuer les volets di dem rek mu lay teins di la jox xaalis di la teins di la jox xaalis. on est où là? Dans quel pays? Je m'adresse, le président de la République et l'ensemble de ce gouvernement monumental. ndax yow fii ngay jóge rek doon caga
tàmm nga ay taat tàmm ngay tëdde dina la tëddee ba nga tasaaroo nii ma la gisee nii ak ni nga xonqee dina la maccaat di la maccaat ba nga tas kaay signé fii jógal nga ñëw signé fii su ko defee ma jox ko procureur de la république. Ndiaye naa def. ça va bien. Ndiaye maa bëgg ma bindal porte plainte. maa bëgg ma bindal plainte maa ñëw porte plainte sama borom kër ba ma tas. plainte laa bëgg. plainte boo ci jàppale waaw. mais ñii ñan la. ñii samay njaboot lañ samay doom lañu Ndiaye. ah bon. waaw. waaw toogal. asseyez-vous les enfants. toog leen xale yi toog ñii leen. ñëpp yaa leen jur. macha allah waaw samay doom lañu Ndiaye. écoute léegi plainte kenn du ko rabaxee. damaa mer. waa léegi noonu dafa ndànk rek. écoute-moi très bien ce que tu viens de dire lan mooy su souci ak lan nga bëgg ma defal la ko fii mooy cabinet monsieur Ndiaye est-ce que vous m'entendez ma bëgg wax ju clair te posé te net ma bind ko teg ko ci yoon fi ma ko war a jaarale lépp ma jaarale ko fa sans souci quelle est ton opinion. Ndiaye. ñii samay doom lañu. seen papa dañoo seet dafa may 16 ans laa seet ak seen papa. mais seen papa dafa tàng mayu ma jàmm mayu ma salaam. ñu tas nag. mu bëgg nangu sama njaboot gi yëpp. te man loolu laay bañ Ndiaye. ndax lépp baaxul. dafa soxor te bëgg ma ko bàyyi samay njaboot. moo tax ma ñëw wut wala nag ci yow mii xam ne yaay monsieur Ndiaye. waaw bëgg na nga bind ma ca plainte. nga jàppale ma ca plainte bu baax nag laa bëgg. dégg nga tas. yàgg na mën na léegi juróom benn weer. waaw tas nga dem na mu dem. dem na ma dem. léegi lan mooy problème bi. xale la bëgg a nangu. ah bon. ñaata xale nga am ñaata doom. man daal yàlla daf maa jàppale ñun suñu famille dañuy seex. mënum leen ko ndax xale kenn da ko compté macha allah kaar yow Ndiaye bind ma plainte rek lii kay gis nga leen yi jarul compté ñu ngi nii. awatinaa ko sax ñett am ñett ñu ñëwul dañoo ñaay xale lañu. moom daa bëgg nangu xale yëpp. waaw ñëpp la bëgg a nangu. ñaata doom nga am ak ñoom ñaata bant. macha allah ñu ngi nii am na des na ñett Ndiaye bul compté samay doom plainteel ma. compteel ma plainteel ma Ndiaye ñun man damay seex. je ne peux pas écrire avec Fla. damay seex ñu ngi nii. je pose la question répondre à ma question boo bëggee ma plainte la da nga ma lay bu ma la laajee question da nga may tontu. waaw léegi 19 lañu macha allah car xama laa bante 19. am nga 19 doom. waaw macha allah. yow de xanaa daa war ne lekk jimbo yow sa butit baax na kat. macha allah car. daa xawla wala xool. macha allah. yow ñaataat nga def ak moom. man ñaar fukki at ak juróom. yow ba nga amee ñaataat nga sëy ak moom. fukki at ak juróom benn. fukki at ak juróom benn. waaw. jural ko 19. macha allah sa jaan wàcc na sa butit baax na. macha allah ay man Ndiaye macha allah te nga maa bindal. non réponse question parce que mënuma bind loo xamante ni bëgg naa bu ma la bindalee le procureur de la République du Sénégal mu valider li may bind nga am ndam. waaw 19 lañu. 19 gos. moo tax ma ni sa butit baax na dinaa ko ci bind. xanaa yow da ngay lekk jën yaboy moo tax nen yaboy yi ngay lekk noonu moo tax ngay nen yi. ma daan Ndiaye lekk ne nag lekkul nen ñi daal maa leen jur macha allah ñun mag ñi ñun mag ñi ñun yàlla daf ñoo may ñuy jur ay doom. ñoo wér këng. waaw macha allah bind ma plainte bi. yow noo tudd. man Nene laa tudd. Nene nan. Mbay. Nene Mbay. foo dëkk. Cité ouvrier laa dëkk. Cité ouvrier laa dëkk. Cité ouvrier. Nene Mbay
sa numéro téléphone. 77. 77. 01. 4. ma xaw ma sama numéro 4. waaw. waaw defe naa 5 am na 5 ak 2. il faut bien préciser. waaw. yow bi nga ko njëkkee jural góor nga njëkk a jur wala jigéen nga njëkk a jur. damaa seex ñaari yu góor. lesquels ana ñu. ñu ngi nii kii ak kee. comment tu t'appelles yow noo tudd. man Cheikh. Cheikh. et l'autre. ça va. moom nga njëkk a Cheikh ak moom. waaw. exception. les deux ana ñaar ña si des. dinaa bàyyi naa seet na ñaari ndaw ñett ñu ndaw. yeneen ñaar ñu ay sa kenn ki moom dama ko càll. yow ban façon boutique nga yor. xanaa yow sa rapport sexuel ak doom yi ngay jur. mais yow lii lan la di donc quand même. bëgg nga yokk xeetu yonent bi rek. ah mais non kon yow musoo def planning familial. mu xaw ma ko sax. léegi da ngeen a bëgg a séddoo doom yi. déedéet maa bëgg jël samay doom yëpp yóbbu. da ngaa bëgg a jël lépp yóbbu. waaw. moom mu dese lan. moom boppam. boppam moom kese ndax mënta nekk ak ay nit. yow mën a pose nga wala mën a posé woo. caalu naa. caatlu nga. waaw. non tur bi naka laati nga ni anam nu ma ko bindee ci. Monsieur le procureur de la République du Sénégal, l'ensemble de la corps urbain, je m'adresse ma parole, c'est Monsieur Alioune Badara Ndiaye qui vous a écrit cette plainte. En voyant le cas est critique et vergogne, l'homme qui pitié les enfants avec femme, ñaata la 19 femmes ñaata góor la 8 garçons. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 maanaam da nga ñëw pilo 19 femmes 19 personnes, excusez-moi, le monsieur de la République du Sénégal et l'ensemble du gouvernement national. Dernière question que je vais poser. Man nga dundal xalé yi yépp. Man naa ko kay ndax damay liggéey. Li ma lay conseiller boo bëggee nekk ci jàmm. jëlal jigéen ñi mu jël góor ñi. man wóoluwuma ko dafa bon. wóoluwuma ko dafa bon dama ko bàyyi sama doom. li nga bëgg mënul nekk de parce que loi bi tëddewul noonu fii damay corriger ay nit teg leen ci ay axe régler situation yi jox ko procureur ñu valider tout ça d'accord da ngay jël jigéen ñi ñu jël góor ñi mën naa ne. ah gën a lu ma de. nan ko def dégg nga. waaw wala da ngaa bëgg ma jox leen lépp rek. boo demee da ngay lajj de. dama lajj yàlla baax na ànd na ak yàlla baax na. bëggaat nga jëkkër. déedéet fi mu ne ni kay doy na sëkk ndax moom. voilà signal fii attends signal ana taaw bi. jógal mu ngi nii. yow la njëkk a gis ci góor kaay signé fii anamu. mu ngi nii. kaay signé fii signal fii sa wetu yaay
ana voilà c'est bon baax na lii rek justifié na affaire yi tu me donnes 2000 francs parce que yow sa plainte bi y a nombre de plaintes la parce que da nga sakkan ay doom benn ñaareel bi sa butit baax na macha allah ay ñetteel bi non xaar rek dama lay expliquer il faut nga jox ma 2000 francs ñu dugal ko ci kees gi vous voyez c'est pas 2000 yi ñu boole am mu ngi nii teel 2000 a ngi nii waaye nag del wax kaar yooyu tamit njaay yooyu tamit del wax kaar yooyu tamit njabootu jàmbur xale yi jug leen ah ku bëgg a ànd ak yaayam yëkkati sa loxo gauche gauche je précise mes mots ku bëgg a ànd ak yaayam yëkkati sa loxo gauche ku bëgg a ànd ak baayam yëkkati sa loxo droite baay mooy droite yaay mooy gauche seen yaay mën a jur nee na oui seen yaay mën a jur oui tout le monde dit oui seen yaay mën a jur oui xanaa yéen seen yaay danaa lekk ay neni jën waaw waaw ku bëgg a ànd ak yi papaam yëkkati sa loxo droite papa séparez-vous ñi bëgg a ànd ak seen yaay nan féete nii kon baay amul dara papa ji baaxul seen baay papa baaxul kon yéen seen baay vous êtes mauvais am sa plainte ngi nii jàllal ne ca commissariat ba nga déposé ko très rapidement dinañ la jox doom yëpp ñaari doom yi rek lan la fi bàyyi waaw inshallah jërëjëf demal jërëjëf Ndiaye demal ñoo rawal jàmm ñoo la ñu dem fii c'est la loi yoon rek laay teg au nom de Dieu dem leen yoon rek yoon rek moo fi daw yow rek demal waay yow rek demal bàyyi fa xale yi yow déposé rek waxuma nga ànd ak ñoom